moom moo wax. moom Cheikh Ibrahima moom moo wax moo ni buñ koy xamle. nañ ko xamle ci li bàyyikoo ci moom te bañ koo xamle ci li mu bàyyikoo. nañ ko xamle. ci li bàyyikoo ci moom ci li bàyyikoo ci moom. masalan tey sëñ Amdi Xadi Fall mi di xalifa général Baye Fall ba weeru koor yu tàmbalee ak tey jii tey la 494 nag yu mu rey def ko ci ci ndog yi jëf jooju mu rëy nga koy yéem ñu ne la kan ñu ne la kooku mooy kan nga ne mooy doomi Serif Assane Fall ñu ne Serif Assane mooy kan nga ne mooy doomi Cheikh Ibra Fall masalan tey kan mooy xalifa daal de murid ñu la Cheikh Mouhamadoul Mountakha yaa ngi laaj sëñ Touba may la sëñ Mountakha mooy xalifa daal de murid nga ne ma waaw nga ne ma kuy wajuru man la sëñ Basiru sëñ Touba sëñ Basiru sëñ Touba kon waxal ko ci li nga xam moo gën wax la ko ci li nga xamul wala déet bu baax moom nee na nañ ko waxee noonu kon Cheikh Ibra bu ñu la koy wax dañ naan la mooy ki nga xam ni mooy ñi nga xam ni ñi nga dégg ñëpp ñuy wuyoo Faal di wajuru Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ci sëriñ Fallou Fall lañ njëkkee moo des 14-18 guerre mondiale waaw juttu toog xalifaam nag ndax ci nekkuk Cheikh Ibra la dem juróomi xalifa yi ko wutut di Cheikh Mouhamadou Moustapha sëriñ Mor Talla sëriñ Abdoulaye Fall Ndar sëriñ Assane ba ci sëñ Modou Binta sëñ Cheikh Jëmbu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend sëñ Amdi Xadi man mii soo ma gisee ma ne ma toog fii ma toog nga ne ma yow a kan dama naan la diw moo ma jur diwa ko jur Cheikh Ibra ko jur loolu defe naa moo gën a leer ci ka nga naan dameel nangam te waxoon nañ ko daaw koo soxla nga dem xooli ko waaye nag li ma la waxoon léegi nga téyel ma ko bu ko fàttee lahu laha lakum antuma antum damaa iri rek biha waaw damaa iri rek waaw léegi nag Cheikh Ibra ci di Birahim dafa indi loo xam ni nit ki da koy bañ a xam mu laaj ko ñu wax ko wala mu xam ko di tay tayloo ñu fëgg boppam defe naa li ma waxoon diw daaw ni ko ñetti laaj rek am laaj ngir weddi laaj ngir bànneexu ak laaj ngir gëm ñàkk a xam ñetti laaj yooyu rek moo am sa laaj bi da nga ko laaj ngir laaju bànneexu waaye li mu indi li nga xam ne moo jaaxal gaa yi xëy na da nga ko laaj waaye ni muy doxee moo jaaxal borom téere yi waaw maanaam doxin bi moo jaaxal borom téere yi moo jaaxal borom téere yi maanaam doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall te doxin wi kat dafa mel ni doxin wi jëf yi li ñuy bari bari yàlla da ko waat daa waat ci ñetti mbir daan ne waat naa ne seeni jëf nii lay def tasaaroo bi jëm penk bi jëm sow bi jëm kaw bi jëm suuf yàlla daf ko waat waaye nag am bu mu ca settee boo xam ne amul laxal la amul xasaa amul xay na dafa wax directement la muy jural jaam bi te loolu mooy li waa kër Cheikh Ibra Fall nekk ustaas wal layli wan na xeeri ak wamaa xalaqa zakara waxoon naa la wamaa yi nga téye ko benn ngoog wamaa xalaqa zakara lum giñ ñett yooyu la wax léegi lum giñ laa ilaaha illallah noonu taw kii rek laa ma xasam inna sa'yakum la shatta day tasaaroo def nii nga ni waaw waxoon naa la man léegi waaye fa amaa man axtaa ko tax wa saddaqa fa sanuyassiruhu lil yusra kon digle na joxe ba jeexal tàkk wa amaa man kazzaba wa tawalla wala wa amaa man baxila wastaxnaa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil husra safaanu yusra mooy husra waaw ba'da husrin yusra ma ngoog
ku nay am ta lan ko joxe téye li nga am yoonu jafe ngay jaar te loolu nga téye du la jariñ dara wa maa yox ni xanu maaloo isaa taradda bu faatoo du ko jariñ dara de ndax inna alaynaa lal hudaa wa inna lanaa la laaxirata wa luulaa mu ne yonte bi ñëw na di leen waar ba fàtteloo leen fa ansartukum naaran talazaa bu fàtteloo leen sawara woo xam ni day lakke tàng jër waaye nag sawara woo am na kum dul laal mooy kan wasa yu jannabuha atqa kan mooy atqa allazi yu'ti maalahu yatazakka waaw waxul ki gën a ragal waxul ki dàq leneen de al atqa bu wax de ki gën a ragal ki gën a ragal yàlla ndeke ragal yàlla ki ko def mooy ku jël àllam di ko joxe allati kathaba wa tawalla sayujannabuha al atqa allati yuuti maalahu yatazakka te loolu nag amul kenn kuy fay loolu ku dul sunu borom wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujza léegi nag illa ibtixaa wajhi rabbihi kooku wala sawfa yarda kooku mooy Cheikh Ibra Fall li muy indi di ko def di ko dundule ci aw ñam yàlla da koo lënkale ak julli waxtu wu ne ki weddi dinañ dëgg ndeke mooy koo xam ne defoo li Cheikh Ibra def dañ koo bàyyi woon mu indi fàttali leen ko ku ci fàttali ko bisimilah ku ko fàttaliwul it arayta allazi yukazzibu bi diin mooy kan ki weddi diine mooy kan zalika alladi yad'u al-yatim lu muy def yad'u al-yatim mooy lan wala yaxuddu ala day ba max jirim wala yaxuddu ala ta'am miskin du ñaaxee de du ci wax du wax ci leel miskin du ci wax de moom du ci wax de du ci wax de kooku fa waylun lil musallin kon nee na fa waylun lil musallin nee na lam naku minal musallin xaalu lam naku minal musallin waaw nee na fa waylun lil musallin ah jullikat yi ñim wax li jiitu loolu nee na lil musallin fa waylun lil musallin waylun aw xur la wu ne sawara wax fii nii yéen ñi dul julli de sawara ngeen jëm waaye dafa wax ni sa uslihi saxar wa ma adraka ma saxar danañ ko suub sawara mooy kan bari na zarni wa man xalaqtu wahiida wa ja'altu lahu maalan mamduuda wa banina shuhuuda wa mahattu lahu tamhiida ba noppi nag lépp ñu def ko ko su ma wet ma an asida mu bëgg ñu dolli ko kallaa inna xalaqnaahu mimmaa ya'lamuun waaw kallaa du am innahu kaana li ayatina hanida sa urhiquhu sa'uuda innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar summa nasara basara summa abasa wa basar fa xaal in hasa ila xawlul basar sa uslihi saxar maa adraaka maa saqar danaa ko suub sawara. Il existe deux types de lecteurs au XXIe siècle. Les xam kaw da nga xam suuf waaw ku xam kaw da nga xam suuf dëgg la de ndax àdduna yàlla dañu fi indi ni ñun dañoo mel ni ñun waa àdduna dañoo mel ni ab taw innama masalul xayaati dunya kama in anzalnaahu min as-samaa'i faxtalata bihi nabaatul ard mimma yaakulu naas wal an'aam hatta izaa axazatil ardu zuxrufahaa loolu mooy misaalum àdduna taw bi benn taw da ngay doon li saf kaani ci ndox moom lay jóge li saf suukar ci lay jóge li wex ci lay jóge li neex ci lay jóge ski barakallah sinwaanin wa xayri sinwaanin tusqaa bi maa'in waahid waaye war na fàttali ba xam ala baax di fil ukuli inna fi zaalika la aayatin li qawmin yaqiluun benn ndox bi waaw benn ndox mi kese la Cheikh Ibra xam ne nit ki li ko mën a jariñ ci àdduna mooy liggéey te liggéey sa alal ba mu leew nga jël ko joxe loolu la ñuy wax jaamu yàlla waaye sàcc joxe kenn wax ko sàcc ak siif di joxe loolu kenn wax ko est-ce que moo tax li ñuy jox bu ñu ko jox dafay neex fi ne man joxe ba jeexal takk moo ma gënal denc dara waaw soo boo xamee ne am nga barab sàngam 2 millions yu tege dong yow li fekk jeexul da ngay tiit wallaahi
kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall ci li biir ayib. macha allah. ci digganteem ak liggéey lu lew ndax am na ko daa yalwaan di wër di yalwaan di nangooy addiya di wër bu doomee ci diw mu jox ko ne ko joxul ma Cheikh Ibra boo demee ci diw mu ko joxul ma Cheikh Ibra ba mu dikk su armi lépp loolu lay def bis ba mu dikkee naan ko lii diw la ko jox lii diw la ko jox mu ne ko yow an loo ci def est-ce que. liggéey joxe. kon liggéey la wax ñaq jëriñ. macha allah. coon mooy defarug Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall rek ñi mu defar jox naa la ci ñaari exemple ñaari doomu Lat Joor yi ak li ci Cheikh Moussa Ka wax yaa tax xam nga ñoom daa am lu newoon ci ñoom muy ak rëy te rëy gis ngeen ko mu alak oustaz rëy. waaw gis ngeen ko mu alak iblis te lu mu ko alagee sujjóotal kese sujjóot yomb na wallaahi waaye ci la al ko gis boppam. waaw Cheikh Ibrahima nag da nga daa ñëw am na ñaari soxna yoo xam ne sax ndeysaan ay doomi buur lañ kenn ki doomi soxna kenn ki doomi buur la daa yor mburu dagg mburu jox leen ñeneen dem leen kër Sëñ Bàmba boole leen ab taalibe tàmm leen fii sama kër gi di lekk ba keroog ngeen àgg loolu sama yaay nettal na ko ci téeram bi tàmm leen fii sama kër di lekk ba keroog ngeen àgg kër Sëñ Bàmba daa di wax taalibe bi ni ko boo demee kii doomi soxna la kii doomi buur la doomi soxna day añaan day ne ci moom doomi buur day rëy moo bañ a sawar a lakk leen mi ngi ko xam ne sëñ bi ni ko neen Ibra Fall xanaa daa gëmul dama ko waxoon ku ànd ak moom du lakk ku ànd ak moom du lakk. waaw Allahu akbar. ku ànd ak moom du lakk bu mënee ñëw moom fi mu jaar ba am foofu la jaarale waa këram ñi mu gërëm lépp ñi mu defar ci loolu la leen defare ndax dañ ko waneloo toppeloo ko te yooyu bu dikkee yu bees tàq la war a doon warta doon yoo xam ne dañ naan diw defoon na nangam Cheikh bi moom loolu ko yàlla dimbalee lu mu def dañ naan kay ba ko diw defee am na ngërëm la kam toppoon waaye lii la def gise ko ci diw amul bu sëñ mosaan di jàpp muy dëkk nañ jàpp mi di ko def nii sëñ Basiiru nee na am na ku ma ko nettali ci taalibe bi sëñ bi moo ko nettali boppam ne ko mañal xajaay bi an yi maar aytu xat li ma gën a yéem mooy mosuma gis kenn ku ñu defal lii sëñ bi Seex Ibra ci bopp mosu gis ku ñu koy defal loolu lu ko borom yenki walla waaye defar gi ñu defaroon taalibe yi nag ci demal jox la ndab ngir xam nga doomi buur boo ko joxee ndab di ko demee waane loolu moo gën a métti ci moom lu ne ci àdduna ndax tey jii boo demoon bay toll ci di grand lu koñ bi nga am fi ñaari xale yu jigéen yoo bëgg kuñ leen sëñ daara dañ ko faral def bu ñu xamee da ngay jéem a grand lu dina jox pot la dama yelwaane li yelwaan loo fa xat. ma ngoo kersa googu di ngay kersa wala ñu bëgg loolu mu deñ nga gis léeg-léeg koo xam day jéem a ngan lu nga jëlu paanu ndox teg ko ci digg daara ji ni ko ñu woogoon ñëw nga ne ko su ma yëgul nga sangu pour dindi rëy. ma ngoo xol ba la ci ne di ndox ndoxi loolu ngay jéem a wekk sànni ndax moom lumb la woo xam ne su baaxee lépp baax su bonee lépp bon yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallaha bi qalbin salim. kese xol boobu la jàppoon di ko defar ci mag ñi moo tax loolu leen teg ñu dem ndax xam na ne wenn lumb ngi ci wax ne bu baaxee lépp baax su bonee lépp bon sëñ Tuubaa nag nee na boo bëggee defar ay cër jàppal ab xol bi defar saa yoo defaree xol ba rek cër yi jeng ànd ak sàkk la xol bay jeng la xol bay sàkk ak ñi mu defar waaw ku mel ni ñu bàyyi Ceerno ak bàyyi Cheikh Ndaw li mu seexal ci ay nit mën na 280 nangam personnes waaye ñu ci bare bari dañoo gedd àdduna sax ba dencuñ soxna waaw ñu ci bare bari dañoo gedd àdduna ba dencuñ ay soxna ñu ci bare bari ku mel ne sëñ Modou Mbodj ak ñi mel ni moom nga xam ni lépp lu leen Cheikh Ibra Fall naroon a fay bi dañ leen bàyyi leen ma ko teel ma ko ba ëllëg ma xam ne nag oustaz nga xam ne li may wax nii waxuma ngir dama koo xam Cheikh Ibra ak sëñ Touba xawma seen diggante dara danañu commentaire rek wax li ñu yaakaar xawma seen diggante dara ndax koo xam ni sëñ Touba ñaata tonnes nga dégg ni moom la bind 7 tonnes 500 Cheikh Ibra nee na xasida gu sëñ Bamba bind laata ma koy way am na sama dund bi ñeent fukki fan Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah
7 tonnes 500. Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall amul morom sàkk na bari ray ci moom moo leeral fekkoom leeral sawam. foo gis lu baax Cheikh Ibra nga ca biir foo gis ab safaan Cheikh Ibra néew ca. est-ce que macha allah. kooku mooy Cheikh Ibra Fall. barakallah loolu mooy li nga xam ne moom la ko ñëpp bëgg a nuroo te moom nuruwul kenn. boppam rek la nuru Cheikh Ibra rek la nuru te ñëpp bëgg di moom. te yi nga fi lim yëpp ay jëfam la. waaw li ma fi wax nii lépp ay jëfama ndax jëf ji bi ko sëñ bi waxee sëñ bi dani ku bëgg li fi man ak taalibe koy maye. loolu la wax li fi man ak taalibe koy maye waaw taalibe gi mooy la taalibe gi mooy ne Cheikh Ibra def rek bàyyi lépp jàpp ko. jërëjëf bu la defaree ba noppi nga am lépp dootoo ñàkk dara. jërëjëf loolu mooy jëmmi Cheikh Ibra Fall. am nañu mbégte. question mami bi. dégg naa waaw soxna mami fiñ jeexalee léegi buñ ko àggale rek sa question bi dana àgg ndax yoon wi ak dëkk bi yoon woo gis nag ci dëkk la jëm te it ween yoon wu dugg ci kër it gisoo ko boo nee ci kër gi moom yoon wi day jàll waaye yoon woo gis nag ci dëkk la jëm li tax ñu ni mooy yoon wi du yoon wi ngay jaar wala oto yi jaar déedéet liñ jublu wax mooy ay jëfam ndax li ngay xool ci murit ba mu nuru murit loolu mooy Cheikh Ibra lamp li ngay xool ci murit ba doot nuru murit loolu moo jóg jëfi Cheikh Ibra est-ce que ndax ki mag ka sëriñ Basiiru ak ki mag ka sëriñ Fàllu est-ce que bu ñu nuyoantee li la koy xamal jëfi Cheikh Ibra rek lay doon est-ce que kii si mi mbax na bi toog ci suuf. waaw waaw dëgg la de. jëfi Cheikh Ibra Fall ci nga jaar ba xam ko dëgg la de. buñ bokkee di jëfandikoo kii njëkk a raxasu jëfi Cheikh Ibra Fall dañ ko koy xamee bokk ak nit ndey ak baay nga mën a mag toog ci kaw rakk toog ci suuf buy wax mu mel ni ku ko ragal mel ni ku jege luy màtte war ma jooju mooy Cheikh Ibra jëfi Cheikh Ibra la koo fa gis mu samp xelam di daw nga naan ko foo jëm maan la sëñ bi ma yónni loolu jëfi Cheikh Ibra képp koo gis waaw. mbubbam mii di jar million mu mën koo jëndee mbubb muy jënd fukki junni gën mën koo gënal ngir barkeelu kese loolu jëfi Cheikh Ibra ak ban jëf yaa ngoog de. ndax waaye loolu sax du ma ci dugg ndax tàmbaliwaat waxtaan la waaye maa ngi ñaan bu déwénee insha Allah bi question yi nañ ko njëkk a posé nga door a waxtaan. ñu doog waxtaan. sëriñ kay fii bu ñu fi yàlla bàyyee ci kàttanu yàlla. moom waxtaan yi moom yaa ko moom. ci kàttanu yàlla xanaa nga xool koo yebal rek boo amee ngant yàlla te ngant gi yàlla na la waa Amérique ak waa Europe Oustaz lu bari waxtaanu ko ndaxte njabootu Cheikh Ibra Fall fii wax waaw Cheikh Ibra nag géej la nag billaay gëm gi moo ci ëpp solo nga xam ni murid yëpp war nañu Cheikh Ibra Fall ci pas-pas ba nit yàlla soo koy wut ci ki nga koy wut foofu mu gënal la sa bopp ki nga koy wut. waaw bu la gënal sa bopp rek du dëgg xuleen kaana abaakum aw abnaakum wa ixwaanakum aw xasiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wata jaaroon tax saw na kasaadaha li fekk loolu amul wa masaakin tarawnahaa ahabba ilaykum minallaahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiili fa tarabbasu kon xaar leen de hattaa ya'tiya waaw xataa yat bi amrihi faw mu ñëw waaw cey sëñ bi. faw dala koy gënal bu la ko gënalul rek des na lépp loo xam ne gën na ci sa jëmm wala bakkan bëgg na ko même bu ngeen bokkoon aw ñam sax di lekk sëñ bi nee na ngay tawee ci moom ci la gën a baax loolu nax ji loolu la wax wa kun bi jéy di na taxam li gën a baax ci ñam boo sax da nga koy bàyyee ba mu noppee fa mu doon jëfandikoo boo fa mënee atana taxaw di barkeelu dara am na lu tax ndax yàlla
Baye Fall dëgg moo gëm yàlla ndax loolu lépp jëm borom bee tax ndax bul fàtte Cheikh Ibra bëgg ak ci yàlla la waxoon est-ce que lu ko dal bëgg ak ci yàlla ko teg moom lu mu def borom la ci gis est-ce que caaxaan yi ñuy wax nii musu caane Allahu akbar mus ta neex ndeysaan fu mu masal fekk na nit muy tëdd bisub gàmm mu fëgg ko ni ko jóg leen est-ce que jóg leen jaamu yàlla bu ngeen demee seen i bàmmeel nelaw laa ilaha illallah fi du ne lawukaay waaw caaxaan yi ñuy wax nii musu caane est-ce que nii rek foo gis lu baax Cheikh Ibra nga ca biir foo gis ab safaan Cheikh Ibra néew ca est-ce que macha allah kooku mooy Cheikh Ibra Fall barakallah loolu mooy li nga xam ne moom la ko ñëpp bëgg a nuroo te moom nuruwul kenn boppam rek la nuru Cheikh Ibra rek la nuru te ñëpp bëgg di moom te yi nga fi lim yëpp ay jëfam la. waaw li ma fi wax nii lépp ay jëfama ndax jëf ji bi ko sëñ bi waxee sëñ bi dani ku bëgg li fi man ak taalibe koy maye loolu la wax li fi man ak taalibe koy maye waaw taalibe gi mooy la taalibe gi mooy ni Cheikh Ibra def rek bàyyi lépp jàpp ko